N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Noo tudd ah bare ko bare la bare gane nan nga tudd bare men bale bare ni bare la bare ki moy bare yow foo dëkk bare Bule la fi doon sàmm bare la waaw loolu la xit ci li nga def bare la ah bare la di defuloo bare la moy bare defuloo seen bare lu tax ñu jàpp la nag moom la bare man bare la bare lii rafetul da leen liggéey ci bàyyi lii baaxul xool coono bi nga teg nit ñi jàkk-jàkk ñaari nit ñoo ci benn nit ñoo ci ak kii loolu rafet na ah waaw baax na waaw léegi moom bale la dafa ñëwoon fii ci kër Sëñ Ablaye Diop ci Ndiogène ci sàcc ci xar bon léegi nag jàpp nañ ko ba indi ko ba kër waaw baax na mooy gën a maa ngi dem de waaw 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 Ablaye asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax waa di nuyu ñëpp nag di sant ñëpp di gërëm ñëpp xam naa di jooytu rek ci waa RTV Dakar ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkal askan wi di topp askan wi ci àll bi nga xam ni àllu Saalum bi daanaka pour nga gis fi ku ñëw di laajte suñu naqar yombul kon RTV Dakar mi nga xam ni du jóg Saalum yeneen gox yëpp wax dëgg yàlla mi ngi ciy teg tànkam di gëstu lan mooy suñu naqar ak lan mooy suñu bëgg-bëgg dañ koy ñaanal yàlla jàmm ak tawfeex rek li nga xam ne nag mooy suñu naqar ñu koy jooytu rek mooy wàllu sàcc gi daal moo ñu sonal lool ñun waa àll bi wax dëgg yàlla bu nawet bi ñëwee doo am jàmm ndax sàcc yi bu nawet bi jeexee nga war a toppatawaat sa jur pour ñu rafetaat nga préparé waat sa nawet ñu ñëwaat jëlaat jur gi encore sàccaat ko da ngay mujj dem ba yàgg rek nga yow si toroxtaane ngay nekk daal si ngay dund loolu daal ñu ngi koy jooytu bu baax yéen waa RTV Dakar ñi nga xam ne yéen a fi nekkal askan wi waaw biig lañ fi ñëw nañ jaxaw ñëw si carte bu ñuy wax Ndiobène si genn kër goo xam ne sax de ñu ngi ko miiree ba tëjal ko buntu lépp ñu ñëw tëb bunt néeg kii bi birig yi dañoo tëb miir bi biñ tëbee miir bi ñaar lañ biñ tëbee miir bi kenn ki dafa tëb wàcc noonu lañ ko mën a expliquer dafa tëb wàcc bi mu wàccee dañuy jël fund feer lañ yor yeew gémmiñu xar bi ba mu dëgër mu yor ko ki si bitti jàpp wàccee bi mu jëlaatee beneen bi yeewaat ko encore wàcceewaat ko muy ñaar ñetteelu yoon bi nag yeew na ko ba pare mais jotu koo yéegal parce que si la borom kër gi yëg buri bi mu ko yëgee mu tëb bi mu tëbee xam naa dafa dégg nag ni moom mi ngi ubbi bunt bi pour génn moom it mu tëb génn bi mu tëbee génn léegi ñu daal di xam ni comme lu yëg nañ leen léegi nañ daw ak ñaari xar yi nga xam jot nañ koo génnee kër gi léegi kii daw jëm ni kii daw jëm ni ku nekk xam naa la fopp am xar xam nga xar nag bu baaxee neexu te yanu di daw ak moom kenn ki jotutu sori moom dëkk bi wàccee fa xar ma keneen ki nag moom daw naa xar mi moom parce que moom xar ma taxul mu doon xar mu kuy mu mag moom jéem naa sore yoog moom lool moom topp nañ ko nag topp ko ba si benn terrain bu ñuy wax terrain marché foofu lañ ko fekk mu tëral ko foofu ba tënk ko taxul ñu gis xar mi de mais fi mu ko tënkee bërti xar bi da ngay gis nii xam nga boo toppee tànk ba mu yàgg nga gis bërti bi ak ni xar mi tëddee koll beeg yooyu da nga koy gis mu marqué si suuf si ñu gis ni fii doon na fi kii ñu topp ko mais mujj gi mënuñoo ko gisati tànk gisatuñ xar ñu daan ne ok mais nag taxul ñu bàyyi ba 2 heures de matin ay 1 heure de matin la fi ñëw ñun ñuy topp ba 2 heures de matin ba 3 heures de matin ñu doog a mujj ni léegi li gën mooy nañ fexe ba xam horaire yi nañ fexe ba xam seeni numéro wax leen ko parce que mën naa am si fajar gi mu génn parce que horaire yi ay 5 heures 4 heures 5 heures la ñuy génn pour dem léegi mën naa am muy jéem a dem parce que am na benn marché bu ñuy wax marché mbar tey la quoi te biig la ko sàcc mën naa am kon mu jéem faa dem pour yóbbu xar mi jaayi ko foofu ñu daal di koy wax apprenti yi waaw dañ ko wax apprenti yi léegi bi ñu ko waxee apprenti yi nag apprenti yi wax dëgg yàlla ñu leen di remercier si seen liggéey boobu noonu léegi biñ demee ba ñëw ba dugg dëkk bu ñuy wax coon fi la ko sàcc bi arrêté bi ko sàcc bi arrêté waa ji taxaw ñu daal di jël xar mi dugg ak xar mi fopp xar mi si biir léegi apprenti bi woo ki ko woon ni ko de ñun de sëf nañ benn waay boo xam ne mi ngi yor am xar ci biir waaw sëf nañ benn waay mi ngi yor am xar ci biir léegi nag
Assane daan ni kon xaaral daa di woo ki nga xam ni moom lañ sàccoon xaram ni ko seen xar mi nu mu mel mu ne ko xar mi day dafa weex baat bi ñuul mu waat apprenti bi ne ko xar mi dafa weex baat bi ñuul mun nga kon de néew ma seen xar la waaye nuróo na ak seen xar nga kon wax ngi leer ñu daan ni waa ok fekk ki nga xam ne moom xar moom jiitu ji woon na ñii bi pour xaar foofu oreel yi léegi bi mu yegsee tuuti rek oto bi yegsi moom it mu daal di ñëw bi mu ñëwee bi mu duggee xool daal di gis waa ji uuf xar mi si biir oto bi moom mu xam ne su defee benn réaction rek waa ji day génn a daw te ëpp moo ko ëpp doole ponkal la sàcc bi ponkal la sàcc yi tuuti wuñ ponkal la mu daal di génnaat ndànk wax apprenti bi ni ko ki may wër léegi nii si biir oto bi moo yor xar mi apprenti yi ñoom it wax dëgg yàlla def seen matuwaay taxaw client yi bëgg a dugg ñu leen noo taxaw leen dafa am lu ñuy toppatoo bala ngeen a dugg léegi nag si la sàcc bi yëg ni ñi ngi koy toppatoo mu daan léegi moom day wàcc pour dem tuuri ndox maanaam pour tuur ndox ñun loolu lañ koy waxee ñun waaw mu dem tuuri ndox apprenti ni ko non yow mënoo koo dem pour tuur ndox xaaral dafa am lu ñuy lijjanti mu ni damay wàcce sama xar mi damay tuuri ndox gars yi ne ko ñun tuddaguñ fi waxi xar sa yaa fi tudd xar léegi nag muy buuxanteeg apprenti bunt bi ba mu yàgg mu mbëkk veeru oto bi verre bi toj apprenti ni ko nag yow nag yaa ngi ñuy doog a laal sa lañ ko xaw a laal yu am solo doog koy jël yeew ko ni ko nag léegi yéen seen sàcc ngoo ñun ñi ngi dem ñoom Louga lañ jëm foog naa xaw ma mais daal si oreel daal lañ ko jàppee ñi ngi ko jàppee ñiibi dëkk bu ñuy wax ñiibi lañ ko jàppee te vraiment daal gars yi daal taxawaay bi ñu ci def moom rafet na waaye daal buñ amoon daal ku ñu jàppale ba nga xam ne sàcc gi dana waxuma ne mu jeex fi waaye mu wàññee ko fi parce que sàcc yi sonal nañu trop barki démb lañ fi toj ab bitik marché kenn yëngatuwul kar fi borom mburu muy kuy servir mburu nangu xaalisam bu bare kenn waxul ba léegi nii France ak yeneen ñun mënuñoo yeew lu baax ñun moom mënatuñoo yeew lu baax boo yoree lu bon daal mën nañ la koo bàyyil mais boo defaree ba mu baax ñu ñëw jël loolu daal moo ñu sonal ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Jaxaw Saalum moom vraiment sonn nañ trop yéen waa RTV Dakar mi nga xam ne ku jooytu si yéen ngeen fexe ba askan wi dégg ko moo waral suñu jooytu vraiment métti nañu trop. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.